sama rak bop sama xarit sama soppé muy Abdulaziz Diop Abdulaziz Diop deug la politique mo ñu bolé motax ñu xamé ke paru président Macky Sall ci lañ xamanté waye tay di nek suñu digënté nek tout politique tay li ñi bolé nek tout politique parce que politique mu ñu ñoo bolé mak mom mu nek suñu rak suñu xarit nek suñu conseil waye nek képp ko xamné yaangi ligéyal président Macky Sall ci bir département bi Abdulaziz Diop yendul nala wala beccagal nala wala fanalal nala mu ñew tay fi ci dëkk ciosanam ñew fi ci bir communeam organiser vi fête bu melni pour jeunesse bi dem na lolu le président Alexandre wax moy dëgg war nañu encourager Abdulaziz war nañu encourager jeunesse bi nek ci bir commune bi wala sax ci bir département bi pour ñepp roy ci mom pour def ni mom limu def ndax nak jeunesse bi ci lañ bok jeunesse bi moy lepp jeunesse bi dañu wara sentir sen bop ci sen responsable yi wala sen dom yi nga xamne yalla bolé na len ak ñom ci li Abdulaziz def tay woné na né mom xamné né jeune la waye xamné né jeune yi dañu wara bok kon Abdulaziz ñi ngi lay féliciter bu baax di la encourager di la wax né Alexandre wax na légui na fête bu melni fête gënu ko reuy fête gënu ko rafet fête bu melni fête la bo xamne ku fi taxaw tay rek sentir nga ne yaangi joko ak jeunesse bi ci fofu la mbir mi nek dama ne suñu combat yep suñu xalaat yep tay moy nan lañuy def ba jeunesse rew mi sentir sen bop ci bir rew mi ba tok fi suñu xalaat yep suñu bëgg bëgg yep moy naka lañuy def ba carrière ay situation yo xamne dana permettre jeunesse bi pour ñu mëna sentir sen bop na ci rew mi lañ bok ñun day wax nañ ci Kaolack ca ñing koy waxat fi suñu projet ñi am tay nekatul lenn lu may taawal lo xamne jeunesse département bu Kaolack dañ ci sen bop dañu fexé ñi ca mëna juux ñu duggu ca lolu mo nek suñu guddi tay ak suñu bëjëk ca inshallah duñ ko bayyi fek yalla may ñu ñu la jeunesse bi kay len jappendi ci li commencé ci liguey parce que lolu mo wara nek mission bi nga xamne ñun ñep ci lañ nek ci ñun suñu biir suñu waxtaan ak mbolé maire yi nga xamne ñi ci département bi ñun ñep tok suñu xalaat suñu dajé réunion yi ñi def yep moy nan lañuy def ba jeunesse bi sentir sen bop li nak ci la bok parce que jeunesse bi il faut ñu won len na len suñu dëkk yi suñu kom kom yi suñu politique yi suñu avenir yi alagi ci seen loxo la nek neku ci loxol keneen lool dafa wara tax ñu bayi leen xel lool dafa wara tax ñu sammu leen lool dafa wara tax ñu yir leen lool dafa wara tax ñu jappale leen dimbalale leen ba ngeen teggu ci aw yoon ba nga xamne li ngeen bëgg da ngeen ko gis ci du ngeen genn fi ci biir réew mi wax naa ne mbolem nañu gëm suñu bopp gis nga mbolé seenu liggéey bu mëna doon doomu adama bu ca nekkee ca gëm ko ca fowu ca tee ko ca gëm ko yàlla dimbale ko ci suñ département bi département bu yàlla barkeel la département la boo xam ne li réew mi am nga xam ne li ci gën a cher mooy mbay département bu Kaolack wala région bu Kaolack moo ci mas a nekk ci kanam parce que li ci gën a cher mooy gerte ca fii lañ ko daan bayee ci région bu Kaolack donc maa ngi invité jeunesse bi ñu jege si wax naa barki démb ci Dakar ak maire yi ñu doon dajeeg ne leen nañ leen organiser wu waaye lépp luñ bëgg a def buñ bëggee encouragé jeunesse bi dañ koy moderne ba nga xam ne moderniser ko ba nga xam ne jeunesse bi danañ ci gis seen bopp mbay mi war nañ koo yaxanal yaatal ko waaye wut nag jumtukaay yu méngoog jamono fi àdduna toll tey pour jeunesse bi mën a dugg ci biir réew mi liggéey dugg ci biir département bi loolu daan ci ànd ak yéen am na benn projet boo xam ne bind nañ ko ànd ci ak maire département bi dindi nañ ko déposé nañ ko présidence de la république pour président jàppale ñu ba ñu fexe mbooleem région bi yëpp dem ci àll bi ñu xotti àll bi waaye nag pas di ko xotti ak suñu loxo yu métti déedéet àdduna bi fi mu toll
bép bu matériel bu nit wara liggéeyé yalla mayna ay matuka yo xamné man nañu liggéey té duñu son man nañu liggéey waya andak fi jamono tollu tay lolou ma ngi len ci dala sen xel di len wax né ñi ngi ci té ci lolou lañuy liggéey waya ma ngi wax né di dala sen xel yeen jeunesse lepp lu len nit mëna wax lumay ñeen jégeñu ñu dimbalanté ñu jappalanté ñu bayanté xel li ngeen nek ñu def ci la ngeen ñu man yeen tam ngeen nango liggéey su boba lepp bepp jafé jafé bu mësa am ci région bi dina dañ ma ngi leen di invité ci lolu.